ma ñëw si mooy les propos d'Ousmane Sonko si kii wu Y'en a marre ñu dem jëli les propos d'Ousmane Sonko te ñëw. mun naa ne depuis le 9 février jusqu'au 3 mars amul jour boo xam ne kilifa ñëwul sama kër musul teg ne ñaari fan yi mu ñëwul sama kër waaye li gën a yéeme sëñ Bassirou Gueye daf ko ne dañu toog rek sama soxna andi reer bi ñu teg commencé reer ma présenté ko soxna si yooyu mu yëngal bopp ma ne ko lu xew mu ne ma sëñ Bassirou Gueye ngeen jéggal ma ci kàddu bi sëñ Gueye moo mun a fen dëgg ma ne ko lu xew mu ne man daf ma ne Sonko sax d'ailleurs këram tas na jabar ji jël na bagage am ñibbi na. ok léegi Sonko li mu wax dégg ngeen ko quoi man la question que je me pose mooy yaa xayti ngir jëmmi Seydina Mohamed ndax Sénégal am na koo xamante ne nii nekk na si projet bi gëm projet Pastef gëm idéologie bi ànd ci yéene Sonko jàmm bëgg mu nekk président Sénégal ba pare muy wax Sonko dëgg quoi est-ce que am na yaa xayti kon Sénégal amul kenn ku ànd ak projet bi kuy wax Sonko dëgg quoi parce que erreur yi Sonko di def nii mais lii c'est très grave ci koo xam ne il aspire à être le président du Sénégal sama gars yi dañ waxante dëgg quoi ñun ñëpp nous soutenons Y'en a marre bu ñu indi amalgame man dama ni il faut ñu xamal Macky Sall ne koy nous sommes tous des Y'en a marristes et que Y'en a marre mi ngi existé ba tey et que dañuy wax waa Y'en a marre que ñun dañuy sauver Y'en a marre ñun ñëpp dañuy ànd nekk Y'en a marre parce que idéologie Y'en a marre ak principe bu Y'en a marre am na benn Moussa Fall wala benn Taïga wala benn je sais pas beneen membre Y'en a marre boo xam mi ngi nekk ba fongula mi mais gëm idéologie Y'en a marre di ko xeex di ko défendre Alioune Sané nekk gëm Y'en a marre gëm idéologie bi di ko xeex ak principe yi moom ay textes yoo xam ne c'est verrouillé yu intangible dëgër këcc yoo xamante ni ci sentinelle de la démocratie la aju ak ay principe nouveau type de sénégalais mu nekk loo xamante ni ñun ñëpp ko gëm mu nekk lu am solo Y'en a marre dañ ko war a sauver waruñu bàyyi Macky Sall muy jaar ci diggante ay erreurs yu ay membres Y'en a marre di def pour rendi Y'en a marre Kilifeu ak Simon dañoo fute mais kuy dem di soutenir da ngay dem nga soutenir Y'en a marre parce que opinion internationale Y'en a marre lañ xama ay frappe ak ay nitu dëgg ak yëpp tubaab bi xamuñu leen de tubaab bi Y'en a marre lañ xam te loolu mooy crédibiliser activisme Sénégal donc Y'en a marre am na solo niveau international géopolitiquement Y'en a marre day sauver Sénégal ci activisme donc ñun ñëpp dañu war a jàpp ci Y'en a marre Y'en a marre su daanoo ñun ñëpp ñoo daanu Y'en a marre su daanoo benn activiste dootoo amati dara loo wax ku yaakaar ni tey Y'en a marre daanu yow moo lay arrangé parce que tu n'as pas compris en réalité parce que rôle bi ku nekk am na rôle booy def ci activisme bi lii réew la combat la kon dañuy soxla sooklu ku nekk mais dafa am mais bu ci nekk mais bi mooy lan Ousmane Sonko su demee conférence de presse Y'en a marre mais na défendre Y'en a marre na défendre idéologie Y'en a marre mais dem ba naan nag dossier bi dara nekku si non mais loolu c'est grave dossier naan le dossier est vide dem ba naan ay kilifa nee na ma ñoo ko déggandoo quoi ay Bassirou Gueye dafa ne ko nangam Bassirou Gueye dafa ne ko nangam mais kilifa mën na ko wax loo xam du dëgg pour se rapprocher de lui mais homme d'état du nettali ay waxu nekk quoi ci média ñëpp di la seetaan adduna bi di la xool mais Sonko est-ce que xam na dëggantaan lan lay peser est-ce que Sonko xam na moom wala parce que ñëpp la dafa am lu mu wax dafa ne say waxu démb dafa war a méngoo say jëfi tey ma ne Sonko wax leen ko dëgg ay waxam mi ngi commencé jiwaarloo ki jëfam parce que acte bii mu def ni acte bu doy waar la kenn du ko wax quoi personne n'ose le dire kenn du ko wax quoi parce que ñun Sénégal daal dañu bañ ku ñu critiquer wala dañu bëgg Sonko nekk suñu xarit wala dañu saa ñun utuñ si lu dul yàlla ak yonante bi te ut yàlla ak yonante bi mooy wax ko dëgg def na erreur bu rëy ci li mu def te nañ ko wax te dañ koy gunge te dama ko chaque fois mais ñun duñ ko bàyyi de ci ñun lay yabee client bu mu tul yàkkale parce que erreur yu mel nii Sonko waru ko def Y'en a marre ci boppam sax jëluñu yenn engagement yi Y'en a marre ci boobu ñoom yenn wax yi sax waxuñ ko yow nga ñëw bëgg wax lu ëpp li Y'en a marre waxul mais fekkee kilifa sa xarit la mais loolu si yéen ñaar la ça n'a rien à voir avec mais Sonko dafa war a xam ne léegi moom leneen la beneen statut lay représenté moom mooy représenté peuple bi moom il aspire à être le président du Sénégal moom du moom moo war a taxaw di wax ay procureur bi lii la wax procureur kilifa ñëw na ñaari yoon sama kër day ñëw chaque fois sama gàlle mais lu suñu yoon si loolu Sonko dafa war a xam moom mooy kan dafa war a xam lan lay peser dafa war a xam fan la war a taxaw parce que Sénégal warul nekk affaire gang ay waxal ma sama ginnaaw après moo fomp maanaam ragal ma sama ginnaaw après nga ragal la sa ginnaaw pour lan loolu bi Sénégalais yi di jug bi kilifa di ñëw ci moom di ko fekk si fi mu nekk bi Y'en a marre di jug ñëw fekk moom problème Y'en a marre ànd ak moom ñëw di ko soutenir ci problème mu Adji Sarr yi parce que Y'en a marre dañoo jàpp ni injustice moo taxoon loolu moo taxoon Y'en a marre ñëw fa Y'en a marre ñëwuñu foon affaire copinage indiwu leen fa dañ fa ñëwoon pour gis ni Macky Sall day abuser ba pare bëgg rey bépp adversaire politique day loolu moo tax Sénégal yëpp jug te dañoo gëm ni injustice moo taxoon moom la injustice la doon dund moo tax Sénégalais yi jug mais attends mais moom il faut mu bàyyi di demee émotion quoi
il faut mu bàyyi di waxee par amitié ay relation sentimentale ay sama xarit la ay si ñu taajal ñu bool Sonko buy wax àdduna yëpp koy dégg Sonko moom na xam ni moom moo tax sëriñ si dugg ci politique moo tax sëriñu daara yi dugg ci politique moo tax ñiy dund sunna dugg ci politique moo tax parce que Sénégal dañu découragé woon ci politique mu ñëw war a indi transparence ne day indi day xeex injustice ne day xeex escroquerie Kilifeu ak Simon dañoo fauté dossier bi vidul du dossier bu vide Y'en a marre jotewul ak Kilifeu ak Simon ils ont fauté ils n'ont qu'à payer que justice soit faite léegi nag injustice buy am ci ñoom li ngeen di àttee loolu leneen la mais quant à dem nag ba taxaw ci yenn position yi loolu du wareefu Sonko quoi Sonko parce que wax leen kii dëgg temps yi bàyyi ngeen Sonko mu mel ni fas bu rëcc c'est pas normal gars yi dëggu leen quoi ci idéologie bi ñu boole ñun ci principe ak projet bi ñu boole dimbali leen waa ji ngeen bàyyi ko ngeen wax ak moom quoi dëgg arrêtez de lui jeter des fleurs nit kese la day juum d'accord naa relation sentimentale c'est normal en tant que nit en tant que être humain xam nga en tant que être humain mën na am xarit ñu nekk xaritam mu am problème xam nga mu ñëw taxaw soutenir ko et tout d'accord mais pas nag mu yegg ak foo xamante ni waa Y'en a marre sax yegguñ fa ñun ñëpp nous soutenons Y'en a marre mais nous soutenons pas Kilifeu et Simon parce que ils ont gravement fauté donc nañ sauver Y'en a marre mais nekkuñ fi ne day comme sama xarit la rek sama waay la dañoo seet si ma ñaari fan chaque 2 jours mu seet si ma sama waay la rek alors def na erreur non dossier bi dafa vide dossier bi kenn mënul wax la moo kenn mënul wax dossier bi am na lu si nekk mais loolu du kàddu Sonko quoi ñun xaaruñu président bu ñëw Sénégal suba pour nekk fi jël ay xaritam Y'en a marre ay du moins Macky Sall ay xaritam ñoo nekk ci pouvoir bi dossier Mamour Diallo bi parce que Mamour Diallo xaritu Macky Sall la Mame Mbaye Niang dossier parce que Mame Mbaye Niang xaritu Macky Sall la ay Abdou Mbow ñi yëpp parce que ay xaritu Macky Sall la moo tax ñuy jàpp yenn dossier di ci def Macky Sall di ci teg tànkam di yoo xam ne dossier yoo xam maa teg sama tànk mais kon moom su nekkee président bu lii amoon donc moom da ciy teg tànkam quoi parce que ku nekk li nga gisee li ne ëwlee loolu la fi jot a wane te waxuñu woon lii quoi kan mooy jël responsabilité jàkkaarloog Sonko ne ko mais sama waa ji xoolal yi ngay wax na say wax yi démb méngoog say jëfe tey parce que jëf mooy natukaayu wax te mi ngi wàcc yoonam te li mu def nii du yoon ñun ñëpp nag ñu soutenons Y'en a marre bu gars yi def amalgame ñun ñëpp ñu ngi soutenir Y'en a marre mais ñu ko soutenir ko ci principe ak idéologie ak leeral Macky Sall xamal ko ni ko Y'en a marre mi ngi fi ba tey di xeex te on est de tout cœur avec l'idéologie ak projet Y'en a marre ak projet Pastef bi nga xamante ne mooy sauver Sénégal mais pas ci tànk yi ak discours yi muy jël nii sama gars yi ñun d'accorduñ si bon man boog d'accorduma ci te naa ko ba Sénégal yëpp xam ko du dëgg Simon ak Kilifeu ils ont fauté que justice soit faite que Y'en a marre seen yoon nekku si Y'en a marre ñoom damay wax ne nañ sauver jug leen ngeen sauver Y'en a marre jug leen na Sénégal yëpp jóge ñu sauver Y'en a marre parce que ku sauver Y'en a marre activiste Sénégal ngay sauver xeex ngay sauver mais nag nous ne sommes pas Kilifeu nous ne sommes pas Simon nous sommes des Y'en a marristes moom laay wax di ko waxaat quoi que Sonko li mu def ni erreur bu mag la te nañ ko wax dimbali ko te taxul ñu bàyyi projet Pastef bi taxul ñu bàyyi xeex bi ñu ngi soutenir projet Pastef ñu ñëpp ñu ngi si ginnaawam mais ci dëgg ak ci njub ak ci wax dëgg ak ci ànd ci loo xam mooy dëgg ay xaritoo copinage ay day ñëw jàppale dafa ñëw jàppale moom bi ma amee problème alors dama ñëw jàppale quel soit problème am non loolu du dëgg ñun ànduñ si nañ ànduñ si dëgg nag alalu yàlla la am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur Sénégal yàqu na ndax xaritoo affaire gang la quoi ñun léegi xeexatuñ ndax yàlla ñun waxatuñ ndax yàlla waxatuñu ndax Sénégal waa côté bee daal ñooy xeex pour daaneel waa côté bii di xeex pour daaneel waa côté bee lu ñu mën a def seen biir garaawul waa côté bee lu ñu mën a def seen biir garaawul lu tax ñu jël exemple di indi vidéo Bougazelli dafa bokk ci course bi nawle woowuñ ko ñun les politiciens lu tax ñuy jël naan xool leen député yi ñu def mais ñun nawle woowuñ député yi ñooñu bokkuñ si course bi ñun boolewuñ leen si ñun dañoo bëgg le Sénégal bu 109 Sénégal bu digne Sénégal bu dul fen Sénégal bu dul wor Sénégal bu dul sàcc àllu réew mi Sénégal buy sóoraale yàlla ci li muy def Sénégal buy sàmm kàddoom ak koo mën a doon man Abdou Karim Gueye xam naa ne su ma defoon problème def erreur xëy na peut-être Sonko dina ñëw ne non Karim yàgg nañu soutenir kii man soxlawu ma loolu su ma defee erreur na ma yoon teg loxo nañ ma teg kéem li ma tooñ bu ma kenn jàppalewu ma kenn ci ay caaxaan ànduma kenn pour caaxaan su ma nekkee si caaxaan nañ ma teg si yoon et c'est valable pour tout le monde dëgg bu jotee nañ ko wax Sénégal léegi affaire gang moo fi am quoi kenn waxatul dëgg gang moo fi am gang bi ñoo ànd ak gang bi ku nekk di xool noo def ba mucc ñu fexe fàtte Sénégal fàtte yàlla di xeex suñu biir après yërmande yàlla dañ suñu biir bàyyi ñu ñuy reyante ñu nekk ci loo xamante ni éternel recommencement ku falu rek di xool ñi nga àndoroon sa gang bi nga àndoroon ñoo la jàppale woon ñoo la dimbali bu ñu defee erreur nga leen koy raxasal après ñu bàyyi Sénégal nii quoi Sénégal mucc naka ngeen baal ma bu dee dëgg moo ñu boole ñu wax dëgg te yàlla tax quoi ensemble pour un Sénégal meilleur wasalaatu wasalaam ala rasulillah jërë ngeen jëf
yéen a xam li ñu jotali yëral yëral